ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey les gars dañ leen indil astuce boo xam ci ni ñu bari dañu koy demander mais mësuñu ko def moo nekk ay astuce à connaître ci iPhone. Suma gaay ba doon xoolee c'est la première fois que BFB officiel di def ay astuce sur iPhone. ñi ngi jéggul bu baax nag ndax ñu bari yàgg nañ koo laaj mais tey lañu koy soog a def les gars. tey nag mën nañu wax ni vidéo bi du gudd dañ leen di wan quelques astuces à connaître yoo xam ci ni sont fondamentales yéen ñu gën a xam les gars des astuces fondamentales astuces yoo xam ci ni yu am solo la les gars. suma gaay ndax ñu bari dañu doon poser question BFB officiel lu tax du def astuce ci iPhone moom Android kese lay def ay astuce genre yéen ñu gën a xam. moo tax tey ñu ni pourquoi pas duñu def ay astuce ci iPhone les gars. première astuce bi nag astuce bu cool lay doon moo nekk Siri nag benn astuce la boo xam ci ni daf ma neex trop boo xam ci ni man moo ma gën a neex ci iPhone moo lañ ñu njëkkoon les gars. Siri nag moo nekk lan moo nekk yow ñi jàngul sax lay gën a jàppale que ñi jàng mais ñi taayal tamit da leen di jàppale. moo nekk yow da ngaa bëgg dugg ci WhatsApp te yow taaye ngaa dugg def nii di bës WhatsApp comme di bës WhatsApp yii nii suma gaay yow da ngaa bëgg jekk la wax WhatsApp mu duggal la ci WhatsApp les gars comme yow da ngay waxee nii rek mu dugg ci WhatsApp comme loolu lañ leen di wan. pour loolu man ne c'est-à-dire pour nga dañ leen di wan exemple ba pare da ngay comme fekkee yow da ngaa am iPhone comme ay 8 plus ay 6 ay 7 yi nga xam ci ni day am bouton. les gars da ngay ñëw rek nga bës ci bouton bi comme bouton bi ci digg bi moom ngay bës. moom ngay appuyer mais soo ko bësee nag loolu neex ngay wax soo neex nga wax WhatsApp wala nga wax YouTube lépp lu neex. mais déglu leen nañu bës digg bi dañ koy bës daal di téye bës nañ ko. après ñu daal di wax WhatsApp. suma gaay gis ngeen dugg na ci WhatsApp les gars. esewaat YouTube comme suma gars yi gis ngeen dugg na ci YouTube mi ngi nii. App Store comme suma gars yi dugg na ci App Store bi les gars. lii lu cool mais ba léegi am na loo xam ci nii moo ma ci gën a neex moo nekk su fekkee da nga bëgg a woo benn personne nga bëgg a woo appel normal les gars da ngay def nan da ngay def appelle-moi BFB officiel. suma gaay lii lu cool astuce bu cool la pour nga activer ko nan ngay def da ngay dem mooy ci paramètre mooy rek réglage ngay daal di dem moo nekk paramètre ba léegi. suma gaay ñëw nga paramètre ba pare da ngay wàcc ba fii ñu bindal la Safari ngay daal di ñëw les gars boo ñëwee Safari fii gis nga ñu defal la fii nii Siri et recherche foofu ngay daal di bës boo ñëwee fii yow da ngay vérifier boo xam lii lépp activé wu na su activé bu pare yow fii fekkee da ngaa fekk dara activé wut dama lay conseil nga activé ko nekkul ba léegi moo nekk activé bi mais yow fii ma leen bëgg wan rek ñu ne yëpp da nga ko war activé yow yëpp ba ñëwee activé ko les gars yëpp activé ko boo ko activé pare après ñun dañ lay wan nan ngay def ba nga xam ci nii nga réglé Siri bi les gars su fekkee yow Siri bi nga bëgg réglé nan ngay def boo ñëwee fii ba pare da nga ñëw ba fi ñu bindal la accessibilité fii nga daal di ñëw boo ñëwee accessibilité ba pare da nga ñëw bi fi ñu bindal la Siri boo ñëwee Siri fii am na beneen méthode boo bësee boo bindee comment boo ñëwee fii ñu bindal la écrire à Siri fii dañ leen wan ay astuces ci Siri ba léegi mais ba léegi wanaguñ leen nan ngay def ba
activer Siri les gars boo ñëwee fii nga boo ñëwee fii la da ngay fekk mu désactiver mooy écrire à Siri après yow da nga koy activer soo ko activer pare yow soo bësee tee au lieu ngay wax da ngay écrire soo bindee WhatsApp moom day dugg ci WhatsApp automatiquement les gars yaa ngi seen soo bindee loo mënta bind ñu bind YouTube comme exemple après ñaari bës ok day xool dugg na ci YouTube les gars suma gars yi c'est la même chose mais lii nag dafa xaw a métti ngay bind yooyu noonu balaa càng ne dugg ko direct moo tax bii du arranger ñu bari les gars après ñun boobu dañ koy désactiver mode boobu on va le désactiver les gars après ñun nag fii lan moo des mu nekk yow nan ngay def ba activer moo nekk Siri les gars pour loolu mën a ne da nga ñëw fi ñu bind la Siri et recherche ba ñëwee Siri et recherche nan ngay def da nga ñëw fi ñu bind la détecter di Siri boo ñëwee fii nag fii ngay configurer di Siri c'est-à-dire fii boo ñëwee da ngay bës continue votre iPhone loolu ngay wax yaa ngi seen jàll na deuxième bi nga ni di Siri envoie un message jàll na suma gaay di Siri quel temps fait-il aujourd'hui suma gaay jàll na di Siri lance une minuteur pour 3 minutes jàll na di Siri mets de la musique suma gaay jàll na ce sont ces 5 que tu dois dire suma gaay yaakaar naa ni astuce bi moom clair na lii boo ko defee moo nekk yow configuré na ko ba pare après amoo lenn loolu def loolu nga bës ok mu daal di génn suma gaay fu leer na yow boo ñëwee da ngay bës détecter à Siri foofu leer na ba pare comme instant bi yow def nga di mais musique soo ñëwee nga tamit suma gaay comme ñun lañu essayé bës dëgg bi daal di wax mais de la musique suma gaay wax nañ ko pare ñu xool boo xam dana ko indi mais amuñu yaakaar nag mu indi ko comme gis ngeen gëmuñ ñi dana ko indi les gars ndax ñun suñuy musique suñuy son dañu ko def dañ ko envoyé par machine xam nga musique yi bu ñu ko envoyé par xandeer yooyu noonu pour mu génne ko day soit difficile yéen ñi waxoon day soit difficile yéen ñu gën a xam les gars ñi ngi jégul boobu nag je pense que leer na fii nag lu am solo la boo ñëwee fii langue bi danga koy def français pour que li muy wax soit clair les gars foofu boo ko defee français pare voix off de bi dañ lay conseiller nga def ko français ba léegi yaa ngi seen def ko français suma gaay foofu leer na les gars fii nag gis nga ñu defal la mes infos yooyu noonu yéen ñu gën a xam et cetera lu am solo la les gars fii nag boo ñëwee Siri bi activé ko les gars lu am solo ngi noonu su fekkee nag yow fekkee fii yaa ngi seen fii Siri activé écran verrouillé su fekkee da nga koo activé même moom su tëjoo tamit ci teewul Siri bi day daal di dox les gars loolu lay jariñ appuyer pour demander à Siri yaa ngi seen boobu bësee tee pour demander à Siri fii da ngay bës tee pour demander à Siri suma gaay foofu je pense que ni leer na les gars kon dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk yow da nga bëgg a capturer sa écran suma gaay te yow tàyyi nga bës ay bouton di capturer je ne sais pas yooyu noonu yéen ñu gën a xam nga bëgg une méthode kii boo xam ci ni moo gën a rapide les gars c'est-à-dire yow da ngay jël téléphone bi nga tourner ko ci ginnaaw c'est-à-dire le dos nga tapé ko 3 fois nga def tap ci ginnaaw wala 2 fois suma gars yi yaay choisir après soo ko tapé 2 fois wala 3 fois yaay xool li nga ko bëgg a def moom day daal di capturer suma gars yi nañu dem ci paramètres yi dugg nañ paramètres ba pare comme d'habitude dañuy daal di dem accessibilité après accessibilité fii da ngay ñëw fi ñu bind la toucher foofu nga daal di ñëw ba ñëw toucher da ngay wàcc ba ci suuf mooy fi ñu bind toucher le dos de l'appareil foofu da ngay fekk ñu defal la noonu suma gaay su fekkee da nga bëgg a taper dans le dos 3 fois da nga ñëw bi bii nii su fekkee da nga bëgg a def 2 fois da nga ñëw bi ci kaw mais ñun nañ tànn 2 fois su fekkee yow mi tamit da nga bëgg 3 fois def ñun ñëw 2 fois fii nag boo ñëwee da nga ci fekk système yu baree bari suma gaay yaay choisir mais ñun biñ leen wax rek la ñuy def moo nekk
capture d'écran bu après ñun nañ ñëw def nañ capture d'écran suma gars yi ñun nañu tourner suñu téléphone ci ginnaaw ma fi nekk logo iPhone bi bu foog ngay tapé 2 fois tap suma gars yi gis ngeen capturé woon nañ defaat essayé waat ba xam suma gars yi ça c'est clair les gars su fekkee da ngaa bëgg a taal torche bi fii nga koy def su fekkee da ngaa bëgg a activer Siri bi foofu nga koy daal di def su fekkee da ngaa bëgg téléphone bi tëju rek nga tàppe ko téléphone bi tëju fii ngay daal di def les gars suma gars yi astuce bu cool mi ngi noonu mais ñun nañ ko wàcc ci capture d'écran suma gars yi 2 astuces ñoo ngi noonu 2 astuces yu am solo les gars. suma gars yi astuces yaa ngi noonu les 2 astuces moom lañ choisir pour tey les gars ñu leen di wax nag vidéo question et réponse bii di ñëw am na ni muy demee ñu continuer astuce yu iPhone bi ci kaw mu neex leen bu fekkee vidéo yi neex na leen rek di nga ñu koy defal ci commentaire bi pour ñun ñu mën a continuer di def ay astuces concernant iPhone les gars abonne like suma gars bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf